براني الباقي من الأمراض وقف من أنكر بالبلاد براني الباقي من الأمراض وقف من أنكر بالبلاد
té mom bu jëlé né cadre dana wax lépp lo xamné aju na ci ligéy bi kon fogn lan dara lu ndax lo xamné té bi di nga ko ci am xana rek di sakku ci yeen ak japp ndal go xamné day jëm ci entreprise bi fi ligéy ak ñom ñi nga xamné ñoo leen fi indi ndax xam nga gan mom day gumba gëlem ndako yom kon nak bu sañon ngeen gungé leen and ak ñom ba bëpp japp dal bo xamné man ngeen leen ko défal ba yomb ligéy bi ba seen nek fi gëna jappandi ba aussi ñukoy sakku ci yeen té kèn nga xamné teranga mu ko Seigne Touba la fekk ba té fi moy fi jitt ci kër Seigne Touba lay goré kon lolu aussi suñu xel dal na ci amu ci ben xel yaa kon Mbacké ji ngi lay sante ñu ngi lay gëreum di ñëw nak kon légui lepp téne ko toxal ajuro bay leen ak ñoom té amu ben sik sak na du ngi am leen naxal ñi ngi sante di gëreum ñëpp di bëral ñu nak suñu mokku Monsieur le Maire Serigne Cheikh Mbacké tax dañu bokk di liggéey fé ci maire bi mu fay jambar kon bu ñëw fi tim lolu maté bi leen la ak di sante suñu xarit yépp ñi ngi sante di gëreum tambalé jël kaddu ci turu duma né président Macky Sall ndax bu fi Seigne Cheikh Abdou Togué mom nako représenté ma jël ko ci turu ku ñuy wax Mansour Faye moy suñu ministre jël ko ci turu Ibrahima Ndiaye muy directeur général au Ageroute jital niyo bi Seigne Mountakha Mbacké Khalife général des Mourides ñukoy ñaanal mu yagg fi lol té wër ak njabotuk Seigne Touba gi yep daral nuyo yit khalifa Seigne Massa Mbacké muy Seigne Mamour waaw ñukoy ñaanal momit yag wër ba li mu nam dag ligéyal wajurom bu mu yagalé ko jam and ci ak Seigne Cheikh Mohamed Dan mi nga xamné sañ na wax né sama xarit sama sëriñ la sama nijaay la way sama xarit la ndax yag nañu and mu ñuy jappalé té li yit yag nañ ko mebet Seigne Cheikh Monsieur le ministre Seigne Cheikh man na ñent wala juromi at yoon wi ñor na ko ñor wo xamni saxtu na ci wax ak man ak mom ak Cheikh Bass mais li nga wax rek lu jot rek yomb bu ñu ñëwé nak ci yoon wi mo ñu fi indi Seigne Cheikh dama bëgg mbolo mi xamné tombé mo waral ay gaaf waaw ndax bu ñuy wut budget pour liguey yoon dafa am yoon wu muy jaar ñu dem ba ñu sét né amna yoon yu bari yo xamné ni président nam na ko def mu dem wutali bopam financement yi ba Angleterre mu jël yoonu Daru Karim yi bolé ko ci lolo indi li tay ba message du fin d'année mbolen ko sétlo wax né 2500 km de route dana ko défar dans le cadre programme spécial de désenclavement yoonu Daru Karim wi ci la bok waaw nak tombé nak mo wara ay gaaf xam ngeen fi may waxé lénen li ci top moy monsieur le ministre moy né yoon wi entreprise bu ñuy wax CRDC lañ ko denk sañ na wax ci yeen kanamu journaliste yépp né la première entreprise de BTP au monde lay wax aduna lay wax dé CRDC du américain du français du ken CRDC donc ñooñu bu ñëwé di liggéey ak Sénégal ñu défar autoroute Aïla Touba bi yeen ñëpp ngeen gis ko ñu xamné financement bi am nañ ko té président bëgg na yoon yi mu naal ñu sédélé ko mu gaaw mu né mu woñu né ñu dénk leen ko CRBC comme ñi ngi liggéey ak wa Touba loolo fi indi CRBC ñom it ñu nangul ñuko yoon wi liñ ci nam moy dañ koy défar comme tali bu ñuy wax enrobé comme ñi défar Touba tapis d'enrobé lay doon assainissement bi and ak mom bu ñu yeggé ba ci pench ma nim pench wara mel lañ koy def lolu aussi ñi ci xaar ndigalu señ bi nu muy xalaté né non lañ ko wara mëna aménager ba mu jekk nga xamné bu nit ñi ñëwé ci pench mi dañu mëna garé dañu mëna dugg ci juma ji julli dañu mëna ziaré señ bi lolu ñi lolu yit ci ñi lolu lañ ci lañ koy déglu té aussi liñ ci nam tamit lolu aussi ñi ngi ñaan señ bi mu défal ñu ci ñaan bu nu paréwul bala magalit bu magal gi wesso du yag ñu paré bu soobé yalla lolu moy yéné bi ndax ku défar 140 km ci ñetti at juroomi kilomètre jaxalu waaw vraiment té am nañ ci yaakaar trop señ bi lolu dal mo ñu fi indi won di wax né aussi lu jara préciser moy financement bi amna ba paré du amul complément du amul ki lo xamné président Macky Sall moko jël wuti financement ñew tek ko
ne jëlal leen ma tali yi ngeen defal mako parce que mako diggé won da na ko def ci soob yalla lol dal moñu fi indi won señ bi bu wax ji dëngé nak mana waaw mais vraiment lima indi won dal liñu indi moy lolou ñi nak taxaw nañu kérok def nañu visite xol nañ yoon yu mag ñom barki demb chef de village ñu gungé mok pap ñasmi ñu xol yoon bi ba paré tay ji liñ ci ñew moy señ bi jox ñu ndigal nañu ñaanal ñu ñu tambali waaw té buñuy tambali dama koy wax mu lèr tali mom do ñew né salam aleikum rek tek anzin commencé talal dem lolu amul fenn keur sax balañ ko défar dañ ko def ci ay plan donc lolu lañu commencé ñum suba levé topographique li na gudd du yag buñ ci joggé tek ci défar bi biñ fi ñëwé kéro ma ngi wax pap ñassa ngi ñox luma bayima fenn lu ñëk lijeenti moy carrière ba nga wax leen fan lenen luñ la jënt tamit moy ndax mën nañu am ndox ci dëkk bi wa dëkk bi neneen gongo donc loolu la vraiment bëggono wax monsieur le ministre mu leer ci kanamu ñëpp di jox ni rendez-vous aussi fiek fan wala luma wër ak top dinañ gis ne liñ doon wax yalla ñu ci dinañ ci sutal bu soob yalla ndax ku nama liguel serigne touba mom do ci am xel ñaar jërëjëf assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokki ñoo ngi leen di nuyu yeen ñep suñu gan ñu tedd ñi ñoo ngi leen di nuyu di leen sant bu baax di leen wax bismillah di jaarale neew yoy yep nak ci serigne muntaka khalif central de mouride mi nga xamne ko bayyi xel bëpp bi la ko bayyi xel yoon bi ñuy def bama koy xalaat bobu dara amagul biñuy sañc dëkk bi diko ko wax dafa wax ne alali bopp mo ci ñëpp jox mako ma ñew tek ko ci loxo señ mustafa ma samba biñu démé ba nga xamné ñi ngi défar juma ji mu né juma ay señ ma samba ré kenn duma ca jitu alalam téggé watté mu tek ko ci sama loxo ma jox ko señ mustafa koku moy señ muntaka te khalif central mourid yépp diko am yermandé diko bëgg njabotam diko bëgg njabot serigne touba gep amu ci xajj ak sen diko am yermandé ci ñoom diko leen mëna taxawu ci sayr waye mëna leen taxawu ci batin koku moy serigne moutaxa yalla nako yalla yalla nako fi yalla yagal te guddal fanam te motuli ay nisaram ak nalam ba limu yene legeel mamam ju tedd ja di cheikhul khadim mu def ko ba ma seuk dara ban ca manki te mo and ko ak ñun sante dal dafa meunta wess sante way kon ñu wess sante du da lañu santale yit serigne sidi mukhtar mi nga xamne mo jëk nek xale mo jitu boko jitu won mom ndax mom itam amna yene lol ci bis bi biñu démé ba di fi def magal te amutu yoon dafa wax ne day nañ fexé ba seen way nekkone fi nañ fexé ba défar feli nga xam dafa bari won souf ñu défar ko bañ li mën ci ag néma sétal fo gëna bëgg ñu défar ko dégam duñ mëna défar lépp ñu défar lé mom itam ñing koy sant bu baax diko gëreem bu baax kura bi fi ñew itam def na ci taxaway bu rafet and ko ak Ali Nguy Ndiaye ministre de l'énergie ci ndégalu président de la république ño fi def kura bi bamu ag wër penci ma dem ci birab yépp kon señ cheikh mokhtar duñ ko mëna ñak fatlikou di ñaan yalla yokal yok ay léram ci bar sax yalla dékkol ko ci birabu khadimur rasul ba nga xamné fa la nek ci hadratu yonnabi sallallahu alayhi wasallam yalla nako yalla man nako yalla nako yalla def gannaaw bu lolu wé duñu mëna ñaka sante ñi nga xamne japp nañ ci mu max fi muy serigne mustapha serigne mamour massamba ante ciebu ndax bi nga xamé ne liggéey bi magam ju bax ja jité won nako am ci taxaway am ci doxine wu rafet momit bi mu ñëwé fa tabarakallah fofé mu so bayé won rek fa la sofé soppi wu ci dara yok ko bu baaxa baaxa baax ci yaatal njabot gi bëgg leen
di len teral waxtu woné daniki bu togué ab dir té wowu len yando ak ñom teral len bañ ngon jot du am lu ko neex té bu ñëwé day wax né yeen ñi nga xamni yeen sama doomi sëriñ fama len tek fu kawé la fa tabarakallah té lolu du waxam waye di jëfama da koy jëfé waxtu woné kon yalna yalla yagal taxawayam limu nissaral ligéyal mamam yalna ko ligéy ba mu mat té kèn bañ ca motali dara yalna yalla motali yeneem ci njabotou cheikh massamba gep ni mu len bëggé ak fi mu len tek amul xajj ak seen ci njabot seigne massamba kèn ku ca ne bëgg gëm la bëgg bëgg gu degg ci mom la gu wër ci mom la la ko tambalé ci magña ba ci ñi fi mujju té suma waxé magña moy té tambalé seigne modou may tek seigne mahamoudal tek seigne modou fati khari tek seigne saliou tek seigne abdul bahi tek seigne mustapha massamba ba ci mom mom tek seigne abdou salam tek seigne mustapha massamba ba ci mom mi fi nek tay kon lolu moy taxawayu seigne mahamoud ante sali ci njabot beug la ñoñe ni solo lepp motuliko def ko ba mu mat fa tabarakallah lolou moy taxawayam yalla nako yalla fayal te yagal ko fi nu nek ci gannaawum ba limu leene legge lepp mu legge ko ba mu mat bobé dañu wax ne serigne mustapha dafa waxone ne yoon wi day matna defar ñu wax ko cheikh ba ñu wax serigne sidi mukhtar serigne sidi mukhtar joxe ci ndigal serigne cheikh bass la ci jox ndigal mu japp ci taxaw ci ba rang rang bi fi nek taxawaya mako fi andi ñu def ko ba mu ag ci penc mu ne boba jaar fi jafé na lool suuf sa bari na lool ci penc mu ay yoon wet bari nay tata ak ndox lool kon lañu lam sa cheikh bass wara def mo def nako ba mu sa yalla ko yalla fay ci darajeel islam letam diru bi nga xamé na yalla dogal na president ñew ubbi hôpital bi bimu fi joge wara ñew dem daru karim dal serigne mustapha dal ko serigne mamour dal ko njabot gi dafé jaar ba nopi ba mu waxé ba nopi daf né yoon wi ma jaar dé mu mata dal di défar la non la ko wax kon moy li tay mo jëmbal ko xam jojé mu défo lolu kon ñing ko ci sante bu baax mom président diko ñaanal yalla yalla jox guddalay fanam té motali ay nisram ak nalam ci senegal ba lolo weso cheikh bass momi taxaway bobu la ci taxaw ci yoon bu melni kon lolu moy li sos yoon bi president ñewet li la ci tek te ji mo jëmmal lolé mo waxon diko def kon ñing koy sante ci lolu diko gëlem ci lolu bu baaxa baax am na kuma don togn na ma dañuy politique mané ko politique dal bu ko doné and na ci man lima mëna and dal moy lu nit ki wax waxi dembam ak jëfi tayam buñu andé da ngay xamné lolé nit ku dëggo koy def té lam wax lu dëggu ci mom kon lolu dal ko ci léral bu baaxa baax ñu xamné jabot gétam nak yalla dogal nañuy ben jabot cheikh massamba kër ku ci nek ak morom ma ben lañu ñom ñepp am ay kilifa kenn ku ne wormal sa kilifa teral ko sagal ko kenn nek ci gannaaw serigne mamour massam nun kon linu war moy nanu defone bu ñeek nu defaat ko ba legi moy jappal wo nek ben jappale len ci liggey bi taxawu len ci ba duñ am ben tumaranke duñ am ben jaaxle luñu wara am jaaxle ñu man ci testes dox ci ba loolu lijeentiku loolu moy linu war ci ñoom lunu man itam ci jappale len ci sen nekway ak sen dundway lepp ñu def ko insha allah lolu moy sun yene yalla nañu yalla dimbalé ba ñu man ko def niñ ko bëggé ci dara jëf tay dal krim lim koy jarign bari na ndax xam nga lo xamne dem fa dafa jafé té kenn mënu fa ñaka dem limu ñuy jarign moy dem talib bi yépp man difa jaar difa dem diko siaré di déllu ci wat bu woté ñu mëna wuyji mu yomb lool bu amé lenn lo xamné luñu wara yobbu la mba luñu wara tek luñu wara def ci ki jumaaj comme jumaaj ji tabax ni rek auto bu fay dem kep day jafé
bu yoon wi noppé da fay daal doon lu am solo yomb lool li fi ñew ci doj ëpp na ay 200 tonnes wala 300 tonnes yi doj lo xam dara fi ñew sabal bi duubal ko bu baax ciment bi fi ñew duubal ko té bu fekkon du amul yoon dem fa du yomb leg leg ba mu amul da ngay dem ba ci digg bi auto taxaw fi mën ta jall da xamne dañuy wo mbolom ñu wacce kon yoon bi am gi ndariñ kenn na tablé wu ko fa tabarakallah fondation bi ñu soosal suñu bop yor ko mu am kessu bopam bi ci doxal lepp luñu wara doxal ci li ñuy def fa tabarakallah inshallah luñ ci mëna luñ ci wara japp da lañ ko ci japp lañ wara def ñoom ñu def ko kon lool rek moy li ci am solo japp nak moy gam bu ñewé fo nga dimbalé ko fo nga wutal ko fu mu dëkk fo nga diko topoto lolu moy li ci wat xeyna seenu wa nak jëf ak ñoom ak ki yombul waye nak liñu bëgg ñoom lu mu mëna doon buñ ko waxé rek dana señ mahamoudan bi fa am ay seenu wa yu doon défar forat fa li ci touba mbël ba ñu ñëwé mu dalel ah yeen lu ngeen di jëfandiko mu leen xana ki rek ñu wax ko ñi bëgg yëf ba nopi mu gaddu leen bës bu ne am xar ba bañ fi joggé non la señ mahamoudan doon def té manona ko ñaké def waru ko yitam nak ndax kay liggéey day liggéey ñu diko fay waye nak mëna teralem motax tousum non la da doxé ci liggéey bu nek ñu itam buñ ko défé wul nona dañ man di len téral lég lég di len dimbalé di len jappalé jafé jafé buñu wara amé ñu warta taxaw dañ ci taxaw lañ ci man inshallah lolu moy lima bëggone wax ci cadeau serigne bangi fi ci daru karim buñ joggé dañ fa ag mu ñaanal leen ñu jotali ko carte yi nga xamne mo fa ñew ak liñu yéene ci liggéey bi ak ñakoy liggéey ñu mu doon li moy li mu bëggoon wax do nga sant yalla bu baax di gërëm yalla bu baax di gërëm cheikhul qadim mi nga xamne moy sunu wasila ya bila azan wa kulli amana azunnu fi safari wa dari mimma yuqalibu rida بما وانا عن مثلي كل قديم فراه صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه ديخ الذي تيقني من الهدى عليك الإمام بيد من علا لكل من تيقني من قبل ولم يتوب جاء أخرى قبل هداني الهادي بجاه العادي كما تقبل في جهادي وجاء ربي بقاه عسما زاد الكريم مننا معزما يسوقني ما سيه بالانبياء ولا أسن كماله سيل ساقني الباقي الغرام بالانصراء كن فيكون لي يوجه المرام تقريب من ليس له ادعاه ليبيت ابتدر اللغاء بادرني جود الكريم والكرم باق ودود لا أفارق الكرم شاء الله أن
أنني مكرم كل وريف وبي مكرم رديت عنه وهو أني رادي وكان لي بالأمن في أولادي واجهني جميل نعم في جميل ولسوى مطاره للأمين نفى الذي لم يردني وسترى mi neena rafet nañ jortu bu baax ci tambali gi ak pass pass bi nga xamni ak pass pass bi nga xamni and ngeen ak cheikh abdou mi moy touba nga xamni moy touba jité muy tém jité ko ak sa wax ju rafet ji ak sa wax ju rafet ji serigne mi neena amna ci yeen yaakar neena ngeen tambali ko mouradi egg nim ko bëgge kon nak mo ngi ñaan ci daraje yi khadim rasul mi santane won dekk bi ci sopem ba dib talibem di rakam kon lolu doy nañu ci xel mu dal mo ngi ñaan ci daraje serigne bi ki fi andi tele bi mu ag ak jamm ci nam ko bëgge serigne bi na la jërëgen jëf sant na leen bax.